askanu Sénégal rawatina Cheikh Bara Ndiaye ndax sa sant bi kat mosoo ko jaay. askanu Sénégal ñooy faral di wax ne Sénégalu Ndiaye dëgg-dëgg kat Cheikh Bara yaa génn Ndiaye. askanu Sénégal ñooy wax Sénégalu Ndiaye dëgg-dëgg Cheikh Bara yaa génn Ndiaye. mooy wax nañu bëree ngi mbubboo aw sëriñ te seen xol moo gën a ñuul ni këriñ. ana ñu waxoon Sonko du bokk waaye rawatina Diomaye bu bokkee moo doon xaj ay xol yi kat ka moo koy faj. asalaamaaleykum askanu Sénégal déglu leen ma fas yéene fi sàdd ay bi parce que yéene bind ko ci aw kayit ginna rek réew mi am na ci mérite. ñu wax ni seen candidat bokkul te moo di Sonko waaye kat damay wax ne kat kookoo di Sonko waaye Diomaye gaay nee na moo di Sonko. Sonko bokkul jiitalu Diomaye Faye kon nag lu ñu lebaloon nen nañ ko fay ndax gaay yi kat ñooñu yee ci bisu tey. man mii di wax ni xamoon zircon ak phosphate xamoon ne pétrole ak gaz ak yu ni mel bëri na ci mim réew ak yeneen ressources naturelles am na ci mim réew kon réew mi benn réew war ko war a réew yi ñuy féetee kaw gisuma sa mu dëkkee asamaan si taw rawatina suuf su bëri lool am jeunesse. réew ñuy féetee kaw yu si bëree bëri amuñu gaz. réew ñuy féetee kaw yu si bëree bëri amuñu phosphate. réew ñuy féetee kaw yu si bëree bëri amuñu zircon. ma ne Sonko ki gaayam nit ñi lebal ngal la askan wi nañ leen ko fay nañ kat dem jël suñuy carte ngir na rek man lañ ko fay te mënuñ leen ko fay lu bis bisu tey ñene le 24 février Sonko ki gaayam jël leen réew mi si bisu tey. ñu bëree ngi wax naan est-ce que Diomaye mos na jël réew mi kay ma ne leen déglu ma wax leen ay kaddu si bisu tey ngir ne Diomaye kat mën na jël réew mi te Diomaye Sonko gaayee ko wax Sonko gi Diomaye kooko di Diomaye Faye. ma wax ne di gërëm askanu Sénégal rawatina Cheikh Bara Ndiaye ndax sa sant bi kat mosoo ko jaay. askanu Sénégal ñooy faral di wax ne Sénégalu Ndiaye dëgg-dëgg kat Cheikh Bara yaa génn Ndiaye. askanu Sénégal ñooy wax Sénégalu Ndiaye dëgg-dëgg Cheikh Bara yaa génn Ndiaye. mooy wax nañu bëree ngi mbubboo aw sëriñ te seen xol moo gën a ñuul ni këriñ. ana ñu waxoon Sonko du bokk waaye rawatina Diomaye bu bokkee moo doon xaj. Sif te day gagné yow nga ne du bokk ci élection yi. mais dun foog nga tegal ma vaar bi ma waxoon ne ba si Diomaye Faye su bokkee u lan xaj yow gi seen kër ngeen tuddee ma ko loolu gën a dee. ay xol yi kat ka moo koy faj. ana ñu waxoon Sonko du bokk Diomaye bu bokkoo ba nekk xaj ana xol yi kay ka moo koy faj. ana ñu waxoon 2024 Sonko ki gaayam kenn du bokk bu fi nar a am yàlla nañ ma tànn par 4 ñu bëree daan wax ba yëkkati ay kàddu di waat. barke alquranul karim laa la waatal dama la ne 5e président Sénégal Ousmane Sonko lay doon. xanaa dañoo fàtte bis bi ñu yàlla di faat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. partage vidéo bi nga abonné activé ko notification bi fexeel askanu Sénégal yëpp jot si ndax lii kat am na njëriñ jërëjëf.